dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci Sabadombcom tey la dibéer ñaar fukk ak ñeenti fani gàmmu atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook dibéer fanweer ak benn fani octobre atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn noo ngi ci fukk ak juróom-ñetti fan ci lool li bu ngeen taaxeerloo ma firi fecceel leen li gënoon a fees ci ay xibaar te saabal xëyoon ko bind ci xëtëb yu njëkk ci ay bés ji nu génn bés ci noppee dinu ànd ak Serigne Alassane Diop ni ki ni ko baaxoo defee dibéer ji jot ci seen wopp wi di fàttaliku kàngami démb dina dikkaat ak ñun ci leen kàngam nu di ko woowee Winnie Mandela mu nekkoon soxna ci Nelson Mandela man ngeen koo xaar ci njeexitalu xibaar yi lay doon Ibnu Cheikh Koki Diop moo fari ci xarale gi feggoog Xaasibaar Géey ci lotaabe gi bu ngeen taaxeer loonu yaatal ko xibaar yi ak Amsatou Fall. jërë ngeen jëf bokk yi dalaat leen jàmm ci Sabadombcom seen xëtu yéenekaay yu njëkk ci yaatalum xibaar ci làkku wolof ci réewum Sénégal di fàttali mën ngeen a amaat xibaar yi ci rajo Jàmm FM fare fële ca Notto Gouye Diama téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak ca rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent di leen jaajëfal bu baax ci yaatal gi. nu door fàttali gi altine juróom-ñetti fan ci gàmmu atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemoo woon ak altine ñaar fukk ak juróomi fani octobre gënoon naa fees ci ay xibaar gannaaw juróom benn nit ña faatu woon ca fàccu ko ndell ca Kanja. Seydi Gassama njiital Amnesty Sénégal mi ngi sàkku ci yoon mu def liggéeyam ci mbir mi bokkoon na ci li gënoon a fees ci altine jooju Soham Wardini gannaaw ba ñenn ñi xamle ni bokkul ci la wax Yewwi Askan Wi ñeel jongante gox-goxaan yi ngir doon farap Ndakaaru mujj nañu ko may mu gaaral ak la waxam donte ñenn ci waa lëkkatoo gi ànduñu ci ndax jàpp nañu ni léegi langu politique ci nguur gi la faree. Abdoulaye Gallo Diaw bokk ci pekkub PS moom li muy naqarlu mooy ngar daajoo gi waa APR bëgg def ci toogu yi la wax yi ci jongante gox-goxaan yi ñu dëgmal nee na séddale bukki la ñuy fare ci languk njiitu réew mi bëgg amal la. nu wéyal fàttali li gënoon a fës ci talaata ji fukk ak juróom-ñeenti fani gàmmu yemoo woon ak talaata ñaar fukk ak juróom-benn fani octobre moo doonoon ak fukk ak ñett ci lool li gënoon naa fës ci ay xibaar Aly Ngouille Ndiaye génne na boot yu doy waar ci li ñeel ngaraw wet yi xamle na ni ay nit ñu faatu ba léegi ñu ngi ci ngaraw woowu te ba fii kenn yësalaatu ko mu dolli ca itam di xamle ni jongante yi gox-goxaan yi nu dëgmbal nag ndaw ñi taxawaay bu am solo lañu ci amee. ab wiise moo àndoon ak i takk der wàcc ca seen TV ngir xayma godaar ya gannaaw jafe-jafe galak yi ñu doon toppe kër ga mu doon nag mbir moo xam ni waa mbootaay gii di Y'en a marre li ñu ko jàppe mooy bëgg rey ci pangok des médias di fàttali itam ni mbir moomu am na saafara gannaaw doxub ñaxtu bi lang yooyu amal ci àjjuma ji. ba tey gënoon naa fees ci talaata ji jëwriñ jëfi woon ci nguuru ko Abdoulaye Wade di Aliou Sow ba muy tontu ci laajub l'observateur jëm ci njuuj njaaj ci jàlli waaxi laamiso yi ca ngombalaan nga xamle na ni rafetluwul benn yoon kàddu yi jëwriñu jëflante bitim réew ji di Aïssatou Sall ci mbir moomu. nu fàttali li gënoon a fees ci ay xibaar ci àllarba ji ñaar fukki fani gàmmu atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemoon ak àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci octobre gënoon naa fees ci ay xibaar xalifab Njaasaan posé wu na ci gàmmu gi jaajëfal bu baax càmm gi jaare ko ci jëwriñu biir réew mi leen fa teewaloon xamal na ko ni ay ata ngi nii dañu daan jànkonteek jafe-jafe ndox waaye yéen a tax nu génn ci loolu mu mel ni kon mbir moomu saafara wun bokk na ci la gënoon a fees ci àllarba ji mbasum deng mi ngi wéy di gën a law ci bëj gànnaaru réew mi ca Dagana rek gis nañu fa ñeent fukk ak juróom-ñeenti jarak yu yees gannaaw yu ñu jotoon yëgle ca Ross ak ca Rissa Toll njiital fajkatu gox boobu nag nee na njàngaan yi ak dong yi ndaw ñi la feebar bi gën a laal gannaaw génn ko Bougane Gueye Dany ci Yewwi Askan Wi seen bukki ba dugg na ci lëkkatoog wàllu sunu gaal bu nu sukkandikoo ci Vox Pop Pape Diop dog na diggam ak lëkkatoo boobu loolu ci àllarba ji la amoon ci ay xibaar.
ba tey yéen a ngi déglu xibaar yi ci saabal tomb kom li gënoon a fës ci ay bés yi dañuy fàttali alxames ñaar fukk ak benn fani gàmmu yemoo nag alxames ñaar fukk ak juróom-ñetti fan ci octobre gënoon naa fës ci ay xibaar doonte seetlu nañu ak wàññiku ci mbas mi ci fànn yi daanaka fépp ci àdduna si li ñëpp war a bàyyi xel mooy doomu jàngoro ju yees ji di delta plus te jeexal lool réewum Angleterre rawatina sunu kilifa yi réew mi war a gaaw jëli dogal ngir fegu ci loolu. gannaaw ñàkk ak déggoo ci di doxoon diggante roñkat yi mbalit yi ak këru lijjanti gii di UGC ba waraloon na ñu selenglu ak déggoo mujj na am ci diggante ñaari wàll yi ak nguur gi nar a dugal ci tàmbali ñaari tam ñeret ngir ñu dooraat roñum mbalit mi. bokkoon na ci li gënoon fes ci alxames jooju jongante gox-goxaan yu atum 2022 Amadou Ba moo génn ci jiba boppam fay ndalu benn bokk yaakaar tax na ba Macky Sall tabb ko muy lëkkalekatub lëkkaloo gi ci Sénégal ci jooju jamono it ca Ziguinchor Amadou ànduk Balde ak Pastef mi ngi gën a jige yoo. nu wéyal fàttali li gënoon a fës ci ajjuma ji ñaar fukk ak ñaari fani gàmmu yemoo woon ak ajjuma ñaar fukk ak juróom-ñeenti fani octobre moo nekkoon it fukk ak juróom-benn fan ci lool li gënoon na fës ci ay xibaar njiitu réew mi Macky Sall ndokkale na ci àllarba ji ñaar fukk ak juróom-ñaari fani octobre atum 2021 bindkat bu mag bii di Boubacar Boris Diop mi jël raayab bu mag bii di raayab sa Amérique ñeelum mbind. ba tey gënoon na fes ci ajuma jooju Seydi Gassama joxe na ay xalaatam jëm ci wàññika ndalu gi ci Sénégal moom jàpp na ni semb wi nguur gi teg jëm ci tabax téeméeri junni dëkkuwaay xalaat bu baax la waaye nag dafa néew lool boo ko méngaleeg bëgg-bëgg sa Sénégal yi. bokkoon na ci li gënoon a fes it ci àjjuma jooju saabal bi jëm ci yëgle ni maître Abdoulaye Wade ab la wax la ngir jongante gox-goxaan yi ci gox bu Ndakaaru yëngal na lool langue politique gi ci Sénégal loolu tax na ba Babacar Gaye bokkoon ci PDS dal na bu baax ci lëkkatoog wàllu Sénégal moom jàpp na ni Abdoulaye Wade jëmm la ju kawe joo xam ni kenn waru ko dugal ci yëf yooyu da koy suufeel la. nu wéyal te jeexal fàttali ji li gënoon a fes ci ay xibaar ci ay bés ji ci gaaw démb bi yemoo woon ak ñaar fukki fan ak ñett ci gàmmu moo nekkoon it fanweeri fan ci octobre gënoon na fes ci ay xibaar tànn ko la wax yi ngi wéy di féewale ñi nekk ci Benno Bokk Yaakaar ca Rufisque yeneen ñaari kilifa yi lëkkatoo gi di Albé Ndoye ak Seydou Diouf jël nañu seen yoonu bopp gannaaw ba Macky Sall tànnee Ismaïla Madior Fall ca gox ba tey ci gaawub démb bi ca gox bu Kaolack ay way politique ak i réew yu amu ci wàllu soqaliku ci koom ak ci ndimbal ñoo lëkkatoo taxawal ci alxames ji mbootaay gu ñu tuddee Kaolack moonu ñor ngir bokk ci jongante gox-goxaan yu atum 2022 yii di ñëw. Abdou Mbacké Bara Dolly layal na li tax mu bàyyi ci kuréelug adog gi war a déglu ñaari jàmbur yi ñu tudd ci biiru jàlli waaxi xamle na ni jàmbur yi fare ci Benno Bokk Yaakaar setal nañu leen ba noppi te dara xewagul la. bokk yi kon lii moo fi nekkoon ci ay xibaar ñu leen ko doon fàttali ci ay bés ji nu génn. bu ngeen taaxeerloo balaa noo yëkkati jotaay bi nu dalal Serigne Alassane Diop niki nu ko baaxoo defee ci seen wopp wi di fàttaliku kàngam mi démb Ibnu Cheikh Koki Diop may nu xalam nu dalal sunu gan. jaajëf Ibnu Cheikh Koki Diop ci xarala gi ak ci xalam gu doy waar googu xaasi baari gi moom nga feggool ci lotaabe gi di ko jaajëfal bu baax xam naa mi ngi yëngatu kon sunu gan teew na Serigne Assane Diop noo ngi lay ziar di la nemmiku di am mbégte lool ci sa jëmm boo defee kon nu bàyyi la nga wéy ak gaañi ci sa wëpp wii di fàttaliku kàngami démb. maa ngi lay fay nuyoo sëñ Amsatou Fall di la naan jërëjëf ci dalal gi. tubaab moo léeb ni ginnaaw góor gu mag goo gis jigéen ju màgg nga fa taxaw looloo waral
ni buñ yëkkatee sunu wëpp ñeel Nelson Mandela dañuy lal wëpp ñeel Winnie Mandela ngir li mboor takke ñaari dund yi. nan may nopp gémmiñu Sàmba ba xam la muy wëliis. li ma bëggoon ñu xam mooy ne dama doon xeex ci sama teeyu bakkan waaye du li ma doonoon soxna si Nelson Mandela moo taxoon. bëggoon naa tamit ñu ràññee ne jigéen laa te nag doon naa xeex ak noon bi li feek moo ngi doon wéy di ma bundu xataal. dama dugg woon ci xeex leen ba fa sama doole yam ngir xamal leen ni jigéen mën naa indi coppite fa Afrique ba dex te lile mujjee naa am. su doon lu ma war a defaat amul sikk sàkk ni dama koy defaat. yii bokk nañ ci kàddu yi Winnie mujjee dénk ab saabal laata muy génn àdduna. ci atum 2017 la Winnie wuy ji boroomam. kii ñu daan woowe mama nag ba tey jii ndawi Afrika ngi koy wéy di sopp ngir liñ ko jàppee ni jigéen ju mën góor. waaye kan mooy Winnie? jile laaj dina samp su bëttee peeñu jigéen ji di yëkkati loxoom bi mu dank ci jamonoy xeex bokk na ci yi gën a metti ci jonnal Afrique. luy jalooreem? ban dayo la am ci sunu mboor? lile lañ bët ci sunu wëpp wii. nu tàmbalee ko ci ndawam. Nomzamo Winifred Zanyiwe Madikizela ma nga juddoo Bizana atum 1961 ca ndëkk bu penku Kap. ay wey juróom doonoon ni jàngalekat. bokk na ci li waral mu yar ko yaru góor mooy ni baayam dafa amoon mbetteel ci lim juddu nekk jigéen. ci noonu la ko féetale jur gi mu leen di toppatoo. ci ndawam jooju ci la tàggatee yaramam mu nekk lu koy amali njëriñ ëllëg si biir. bi muy njëkk dund xeetal juróom-ñeenti at dong la am. li ko waraloon moo doon xew-xew yees doon amal ñeel jeexuk ñaareelu xare àddina si. ca buntu bokk moomeel ba dañ leen a tere dugg moom ak seen waa kër. 3 at lañ ca teg muy atum 1947 mbéeferkatu saa Hollande yi gën a dooleel nostek apartheid bii lalu ci boddi konte xeet. nanu wëy ci li waral kaa moom. ci 12 atam ca la demee Johannesburg ngir wéyal fa njàngum xamtuy mboolaay. ca la nag tàmbalee di xemmeem xalaatiin yi daan xeex nostek xeetal. ci atum 1950 ci la amee lijaasaam ngir nekk liggéeykatu mboolaay. ginnaaw ba mu dummooyoo lenn ndimbalul njàng ca Amérique ca lañ ko daldi bind muy liggéey ca benn raglu ca Johannesburg. ci atum 1951 la dajeek Nelson Mandela mi doonoon kilifa gu doon xeex apartheid. mage woon na ko 10 at ak juróom benn. fekk na sëyu Mandela ak Evelyn Massey mim jotoon amal 4 bant yëngu ndax ndaw si mënatutoon a wéy di dékku ay wuuteem ngir ay yënguy politique. moonte gile kaamu ñeel politique moo indi jegeyoo diggante Mandela ak Winnie. ci lañ daldi sëy atum 1953. ca at moomu ginnaaw ba mu duggee ANC ca la daldi bokk ci benn ñaxtu bu jigéen ñi amaloon ñeel liñ leen daan ga way ndare wi di jàll waax ci seen biir réew ngir lu ñuy ñuule te fekk dara waralu ko lu mooy teelee na dem
ci yenn warab yi. ma nga ko fekk mu ëmb taawam bii di zenan yi teewul ñu teg ko loxo mook junniy jigéen. ginnaaw génnam nungu siin ci lañ ko tàmbalee di yëddu. ca atum 1940 ci la ñaareelu doomam bu jigéen bii di Zindziswa juddu. ca at ma ca topp takk deru weexe yi faat nañ juróom-benn fukki ñuule ak juróom-ñeent ca Sharpeville. xew-xew bu tiis bii nag nekk na lu soppi taxawaayu ANC rawatina Nelson Mandela mi faf bàyyi jàmmoo jam doon wéye bokk ca ña sos xarit fippu bu ANC. nekkoon na ay jamono yu tar ndax Mandela da doon làqatu fu mu toll ba noppi di sol mbuukaay ngir mën di gisanteeg soxnaam. ginnaaw ay yàq yum amaloon ci solomal yu weexe yi ay yooni yoon ak ay wooteem ngir selanglu dañ mujjee jàpp Nelson Mandela àtte ko tëj ko giir dundam. kon sëñ Amsat Fall dañuy teg foofu suñu baaraam ba dibeer ji di ñëw ñi wëy ci naka la Winnie doon dundee bi Nelson Mandela duggee nungu siin ci diiru 20 at ak juróom-ñaar gan taxawaay la ca wane yan yëngu la ca amal nan la jëmmalee xeex bi. jërëjëf ba dibeer bi di ñëw. jërëjëf Serigne Alassane Diop kon mbokk yi képp ku bëgg a xam nu Winnie doon dundee gannaaw bi Nelson Mandela duggee ci biir ndungu siin mën nga noo xaara di béer ji nu dëgmal ndem soob na yàlla. Serigne Alassane maa ngi lay jaajëfal bu baax ci wëpp wu am solo woowu. mbokk yi kon fi la ñuy yëkkate jotaay bi jaajëfal bu baax Ibnu Cheikh Kokki mi fare woon ci xarala gi jaajëfal bu baax Xaasi Baara gi mi feggoo woon ak moom ci lotaabe gi. fàttewunu mbokk yi fare woon ci teewlu gi mën ngeen a wéy dinu topp ci lënd gi ak ci mbooleem mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wa tomb saabal tomb com. di jaajëfal bu baax it suñu naataango di rajo Jàmmo FM fële ca nota guy jama ci yaatalu xibaar yi 100.5 yu tombal juróom-benn ngay def boo ko bëggee teewlu. wala bokk fële ca Daaru Muxti FM di 100.4 yu tombal ñeent ñoom it di leen jaajëfal bu baax ci yaatal gi. bokk yi dig daje beneen dibeer ndoom ndeem soob na yàlla jërë ngeen jëf nu yendoog jàmm.